mais yow Habib lan la lu xew mbaa jàmm yow Habib lan la looy jooy yow Habib ma su ma la gisee nii de dafa am ku de yow Habib samam dafa de waxal. li yaa gën a tey waay yaa gën a xam dañoo dóor Sénégal ngay daan sama daan. mais yow Habib loolu du dara Sénégal jël na ko ba pare bàyyil sa jooy waay. lépp arbitre bi la rek arbitre bi moo sàcc suñu match. lu tax. arbitre bi la moo tax suufluwul penalty Ismaïla Sarr bi. waaw mais tamit arbitre bi dafa waroon ruur Sadio Mané loolu la fay. lépp Aliou Cissé la Aliou Cissé lépp. Aliou Cissé lu mu def. Aliou Cissé yow yaa ngi mëne 4e minute yaa ngi mëne nga naan da ngay football bloc ba di arrière. lan moo tax muy défense dama mën ko di wax. mais Aliou Cissé nit la nit ki day jum dafa jum rek bàyyi ko. waa Côte d'Ivoire tamit dinañ fi dañoo rey fii benn Ivoirien. waaw léegi ñoom ñu ngi wër ci internet bi lu nekk ñu ngi koy saaga di ñu wax lu nekk. loolu yëpp ay rumeur la rumeur rek bul ko déglu de bul ko déglu. waaw xaral ma ñëw. Habib am bisab bi dinaa seddal sa xol. jëlu ma. bisab bi dinaa seddal sa xol. naanal. jóguma bëgguma. naanal bisab bi naanal. waaw naanal des na. Aliou Cissé coupe du monde coupe d'Afrique bi. naanal. Sénégal éliminé nañ ko. neex na. foo jëlee bisaab bi. waaw mer bu koy jaay. ban mer la. mer bu nekk fee. jeex na. non jeexul. kañ dem nga jël moom la. mais Habib doo yooyee dan jooy léegi nii. su ma naanee bisaab ba pare. su ma ñëwee yeggal sama jooy. waaw ok.